رجال تي في رجال تي في رجال تي في Abonnez-vous sur Radial TV. Radial TV seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. ma ànd ceeg benn seen bu tudd Radial TV. waaw di yëngu ci wàllu ndogo yi di dugg ci kër Baye Fall yi. tey ñu ñëwoon ci kër kilifa gu mag yi di Serigne Cheikh Fall Mbawar ñu ñaan suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram ak mbokk taalibe yi fi ne Baye Fall yi ak Yaay Fall yi waaw ñu ne doon amoon ay question daal li laaj peut-être gi ndogu Baye Fall yi toll yëngu-yëngu yi jamono yi bismillah ak luy cosaanu ndogo yi maanaam bismillah waaw bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لساني نبي الجنان سفي أماني وتبرع الصغير بخط سمير فخط الجاهل من جراح أنا خشيها لي من الضلال وبالأخذ تراشم الكتاب وقبل الكتاب وقبل تعالى الأسرار يا خير بخير ورب سيد أخذ ببعث التجاري سبي وسلم المتمم كن يحسن بالانتهاء اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أمتي وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu seen taxawaay seen posture ak seen minute bi ngeen def ci diine ndax yéen a ngi seeti diggante seen tubaab ak Seex Ibra diggante lislaam ak jullit yi loolu nag bari nañ ñeneen ñu yor jumtukaay ni yéen ci gën a def lañ ko jëme kon nag gi ngeen ko jëme nag na ci yàlla def xéwal ndax sëñ bi daa wax ne ku jox te jëmoo fi ñu jëm muy ci yàlla ak yonent bi sab dox amul dara wa man yasir bi waa maa yi wa sellatina fa sayru inda ahli sayri kal xatal te ku jàdd yoon moom réer fandeeg lëndëm ngay réere kon nag naan tegi ci yoon te fexe jub jërëjëf li nga laaj ci ndog yi nag moom ndog moom dama leen ne boo nee ndog rek koor a tax ngir yàlla ñu nag waaw foofu ndog fi ne sa dépasse bi nga joxe tey ji mu tudd ndog bu ñu waree boo ko joxee dépasse lay tudd li muy koor nag a tax mu tudd ndog Cheikh Ibrahima nag li taxal muy def koor gi mooy sëñ Tuubaa ko sant ndax moo ko ne dama am gan muy séenu suba nanga ma ko teerul gànna leen ma ko mu ne ko mu laaj tey la ñaata fan ci sama baat ñu ne ko 29 di ñaar fukk ak juróom-ñeent mun leen kon weeru koor wi lay wax te suba sax mu togg ndab yooyu dajale gàtt ki ganaar géej mi xarak mu ne dajale togg yu sëñ bi taxaw ko nag ba weer wi egg ñuy wax mu ne leen nag dabe ndab ku bëgg a dab gaa yi baax ca ndab yi nga koy jaar waaw dabe ak ndab ñoo bokk jox de loolu nag la tàmbali te nee naa tam jaamu yàlla mi ngi gën a gaawe ci sëkk xur yi waaw ñu leen xur yu àll yi lay wax mu ne leen xur yu biir bu xóot nga sëkkal ko borom moom bees laa ci jub si mu taan loolu la ci jub te dañ ne wax ne luqmatun yasuddu batnal jaahi afdal min binaa alfi jaami benn ti boo jox ko xiif moo gën ta wax junni juma waaw loolu nag a tax jeexewul di doggal suñ tubando bi mooy yoon boo ko def taxaw bi de mooy niñ ko daan defee naka jekk rek sëñ bi Cheikh Ibrahima da ko daan toggi fii yóbbul ko sëñ Tuubaa fam ne ba mu daan ne cee sax dañ ko daan togg di ko yeb ci saxaar gi mu ñëw njëriñ bi mu nekkee fi ñu jàkkaarloo dañ ko daan jëlee kër Cheikh yi di ko yóbbu kër gu mag loolee nag la sunu waajur yi saxaloon di ko def sama waajur moom daa mujj sëñ Fall ne ko fii sama pàkk bi maa ko defoon addi Cheikh Ibrahima tool soxna aw bu sawa di def ko fi magal Cheikh Ibrahima ma jox ko sëñ Moustapha Mbacke sëñ Moustapha nekkan na sëñ Mor neen rek ñooñu ba ci sëñ Ablaye waaye néeg bi si sëñ Fall sampat néegu boppam la sien bi samp si woo sëñ Ali bu jóge Mbawar mu ne ko waxuma la Mbawar waaye gébb sax mayetuma la nga dem defatuma ko mag moom dama bëgg nga toog fi di sama Cheikh Ibrahima muy sama sëñ Touba loolu nag moo na ko saxaloon nu di ko def fii di ko toggi fii di ko yenn di yut sëñ bi waaw loolu nag dama leen naan dem xorondom yi doo nga am fuloo seen yoon fër ko it ak yoon bu jóge ci Cheikh Ibrahima jëm ci sëñ Touba comme ni mu jegee waan rek barki dem rek digal li ngeen joxoon su rëy ci ñëpp waaye ci ay fan yu néew ngeen daal di koy daal sosoo ak kooran bàyyi fan ak ndigal diggante koor gi ak ndigal yi jëmoon ci wàllu bàyyi fan moom daanaka xamee koor ak ko rek nopp usul xëyri daal la ñoo nopp bi déglu ndigal buñ ko déggee samee naa waar tax naa lañ koy def bañ ñuy sax xel comme jooju nga lekkante sa daqaar ji
bañ na naan kañ ngeen fi jóg dama leen kii bu doon jëmma dana xam ne cancer dal na ko du wér ndigal lu jóge ci sëñ Tuubaa moom ba dugg ci nopp Baay Faal ka ndigal la dal ci kaw moom yërëm naa ko waaw loolu nag moom naloon ñu koy doxee ba egsi fii lii waa ji am na ci ko naan seen yet yéeg seen kii mën na ko yet dañ ko yàgg laaj ndax Moussa ba ko yàlla naan maa fi yeminik yàlla xam moo saxalan garab ko yet woo jóge sos Moussa te teewul mën naa ko li ci sa loxo mun loolu moom nelaw yam rek fi ne koo yee ci nelaw mun na maa ngi dégg yoo xam nelawum man nañ ki ko sax ku jëkk bañ da laa tax suuf si ne wala na mun la yoo xam gannaaw moom ci boppam ne nelaw moom dajantuma keneen ku ko defee boo xam ne sañ nga mi yet ku bëggal xam yetu seexéro yi tàmbalee ko ci yetu Moussa wa rek xam nga yetu soppi ko jaan wan ni jaan xar géej jaarale ci mbooloo bañ jàll mu labal ci ferona labu ferona ci yebla képp la jaar yetu seexéro yi da ci doon xaalu yoonu sëñ Tuubaa yi rek ndax booba ku jébbalu ñu yeew la mbaa ñu dóor la te nag ku ci doon bañu rusi da nga doon bañu rusi rek waaw ca mel ni dëkk bi amaan na benn xarakalam bu leer naa dugg ci dëkk bi di nga xam ne gis liggéey Baye Fall yi nga xam ne liggéey leen ko ñuy laaj ba xam loolu lañ koy continuer wala Baye Fall yi dañuy bàyyiwaat noonu gars yi selewaat xam nga continuer bàyyiwaat moom ci loxo sëñ Tuubaa la nekk nun defal nu de bàyyil nu bàyyi la ñuy def rek ku ci bëgg a laaj ba xam dañ koy continuer dañ koy bàyyi moom kii santaane ngeen laaj ba xam dana santaane dégg déet waaw Rijal TV mooy yi nga xam ne daal dañoo bokk faneen wala ñuy bokk ci yoon yi ba pare di mel ni jël ay xeer daal di ko sànni Baye Fall ñuy laaj sëñ bi moom xeer moom dalul Baye Fall donc l'islam ci boppam la xeer yu jëkk dal waaw na ko ñaja def muñe nag ni la ko Baye Fall yi muñe ndax dama ne pañab guro boo dem sànkara nga ca kay yéey mooy fexe ba am doom bu set mu jël ko waaw kay jébbul dañ la wax ne tànnal ko baax ku jikkoom baax mu jëm ci yàlla nga topp ko foo fekk ba raay waga wu raay ko fa yóbbu waaye dañu waatuti man aqbal naa xal bu antikir naa wa tabaawee wakaana am roo furatan ku mel noonu bu ca jébbul ki ñuy toppi mu ne ko wala tabbi ah waaw sañ nga ko mën nga ko bu ci ak dogul ma bala ngaa dogul kenn na dëggu jamono ji réew mi daal xaw naa jaxo si wàllu politique ak yëngu-yëngu jamono yi ñuy laaj loo mën a dénk ndaw yi ak loo leen mën a kiyaat nga lan war a mën a taxawaat seen biir réew daal ba réew mi gën a jag loolu moom ñoom yëngu fa ñoom wala ñuy politique ngeen koy waxanteel nun dëgg ne fi nun ak liggéey suñ tubaab seex ba tëllu nu leneen ñene ca loolu bu ngeen di laaj leen ko ña ko seq ba xeex ba xeex daal koy àtte ji dem jërëjëf sëñ bi ak sa daxlo bi salaamin aminina jaajëf kon maanaam wàllu internet bi loolu ciy dénk ndaw ñi ak ban taxawaay lañ ci war a taxawee daal laa ci doon dénkaane baa ko waxee buñ ko defoon ba na nga doo ci dégg lu xew dama ne WhatsApp bot leen cee def luñ sib internet entre nit ak nit la nit akub dof du ko seet Google bi dootu leen cee def luy jurug mbugal Seneb bi bu leen ci def luy jur janaba net bi dee leen ci dugg jikkay net bi loolu laa no xam WhatsApp bot leen cee def luñ sib waaw loolu di téere la kon mu mel ni waaw internet entre nit ak nit la nit ak dox buñ ko fiyee rek ay am youtube be nga dugg ci youtube ku moo kifa lay ok am nañ dëkk bu baax a baax am suñu boom peut-être su ban wéru si kër kontaan nañ lool maa dem fi ñëwaat ci yeneen jamono incha allah gën a yaatal soob yàlla incha allah jërëjëf suñu bu baax waaw xam nga ca lan ne sama yow yàgg sëñ Fallu nee na woon am na dëkk bu dane bopp ba la ko jafaloon ñëwoon na Touba waaye dafa fekkul bopp bi Touba moom bopp boy taal nekkul jëfe ndigal bàyyi tere moom ko ci sax doo dëngu kenn boo saxee ci la yàlla sant dama ne nag ku bëgg a mucc ci àddina ki ko bëgg wér gi yaram da ngay bàyyi leen docteur yi tere da ngay dégg kuñ naan ko bul naan suukar wala bul lekk xoromas guddeeg bul nangam te da koy def boo bëggee mucc ci àddina kese ji da ngay bàyyi leen la boori tere mucc gi man xeam nag bàyyi tere yàlla yee koy tax a am dëkk ci rasaa yaay do jot ci masaa yaay mënut a nekk te ku ci ne rëbësit foog nga dem rëbës amin jàpp nañ ko bu baax suma dan dégg naa nga naan na bir dina bir waaw seen bi ngay waxe moom mi ngi tudd Rijal TV seen bi fi ngay waxe ni mi ngi tudd Rijal TV Rijal TV waaw Rijal TV ngeen koy wutal soxna su tudd Anissa TV ngeen daan
Kasa loolu moom yéen ci invité yi waaye bon macha allah loolu moom ndole ko la. dégg naa am soxna su dugal ci seen groupe. waaw ko lay jàppale. yaa ko waa ji sax kon Rijal ci ma ngi amaat ni saa ci biir. waaw kay jaajëf. waaw. jeex ñu jox la somp boo xam ne am na ci ñooñ jiw yooyu ñu leen di jox dama leen saako bi dañ ci bind dañ ci war na bind ñeexee leen ko xam nga ay 5 kilos ki juróomi kilo boo ko joxe borom kër mat su tool ci cin la jëm ci tool bi tudd cin la koy béyee benn loolu mu des ci kër rek desu njël am sa baxaar bi waa Rijal ci ala nisaa loolu la wax loolu parité bi ñuy wax de moom na góor ñi ëmb jigéen ñi ku ci nekk ci saa de maternité ngay dawal ci remorque yi ak di yar ci gaali bi ñuy nap waaw jigéen ñi ko jël ñaar yoon xam ne jigéen ñi lañ jigéen ñi mbalaan yi góor lañu fii ne da ngay gis koog menn mbalaan lay sàngoo gis koog day tegale soog a sàngo gis ko sàngoo ñaari mbaaj mooy nag maataaba la tunde ñi day takk kenn yem ci ñi am ñaar ñi am ñett ñi am ne waaw masaaw ko atoir su kum annee seetum jëm wax dem leen ci son tool bayee nam leen neexe dama leen ne loola lim la sant dañuy dégg ñu koy rafet naan borom ñaari tur yi man leen di borom ñaari tur yi borom ñaari tur yi la tur buy tuur dugub ak buy tuur ndox ki lay bayloo nag faa toor su ko bànnee seetu moom ci tur bi tuur ndox la bayloo waaye bayloo wala bi ci biy tuur dugub ndax min maa yen daa fen yaxruj min bay sul bi wa taraay bi nga cay def wala min man yen tum naa foofu boo fa bayee boo génnee sa gopp da nga koy raxas ñibbi biñ la tere nag bi tuur dugub nag boo ci bayee sa gopp dana tax cere mbaa laax ni ñu yombee woon ak jamono yi ni mu seere xam nga yomb moom si ne lu lamb lu ne dana yomb de lu manqué lu ne seer mbay mi daan ne gannaaw joxeetu jiwu doyetu ñu bari doyetuñu xam nga sëñ Blaat bi muy formé daayira yi da leen yoon nit ku daw mbay ba dem Dakar ma fekk la faa ko bopp nu ma ko def da leen di sant kon léegi ñu féetewoo di defi daayira di defi toolaalal ba xam nga mbay mi loolu am nañu fa daan fekk machine yi ay ñaari ponkal yu góor lu boobu ak ñeneen di puus ba bi mu toogee nag ñu di ko soññi toolu mbaam loolu am na suñ bi am na ko jox yi ma ngànji waat ma gis doon faal balaa mesele ñoo ko doon def kay da si jàll yow sëñ bi ne leen sëñ Blaat ne wax dëgg yàlla man daal du ma fekk fii daw mbay ba dem Dakar bàyyi fa tool yi bàyyam ma de ko fekk ku gopp kon nag seen lii ngeen di liggéey di leen ci def seen mbay fii nag mbay moom i jafe nag loolu fii la dama leen li daal ci sëñ Moustapha Mbacke ak sëñ Saliou mooy li daal mbayum dër jëkk a ñoral ak mujj a ñoral toujours ñooy ëpp përe waaw man rek xam nga maa ko fi gën de man rek ko fi ama ko dàq jaay jëru publicité jën bi su set jàngal ko nañuy napp bi def fii ne bu ñëpp bokkan napp ji jën yee leen di lekk te kuy jënd fi ne am nañu ñàkk a tooyee tee ñu lab bu yàgg ñu ngi naan li naan li duuf ci nag yu xajul ci cin rek yenn nag woo xam ne leen ci na tax ñu mas ko rey amut gannaaw dootu fayum ruur du dégg njëg wutal noo def li ci def muusal ko baa nga seel kon de booy ba seel ko yëpp baa nga muusal Rijal TV am na si numéro 5 moom xam naa la waaw ndaam si mbaa nekk na ci tax wi waaw kay Touba nekk fa Touba li abdi yahbudullah rabbo bi tartil qur'an asimin yahfi arba Touba li abdin muridin saade sim la wutu sim la daaw bu na wé diat da leen sëñ bi da ko sedd leen murid ñi sari awar ak ñi ak xawar
Tuubaa li abdin ya'budullaaha rabbahu bi kadri xudaali ati bi yàqi karba xam nga ñu waa sariya ko moom Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahu bi xidmati aw bi hubbil awliyaa di Cheikh Ibrahima waa këram ko moom xaq sariya la yow ne aqiqa moom sariya moom mi ngi mel ne am jàpp boo amee ndox mën ngaa jàpp boo ko mun mën ngaa tiim julli bu waxtu terwaatee nga kiyaat jàppaat te fay sa aqiqa nag moom amul lu ko fay fi ne foo fekk dëkk bi érolop luy tojum njàpp lay wut waaye lu koy tax a jàpp wutu ko am njàpp moom bu borom am martu dóor ko ci dañoo ñëwoon doon siyaare si Rijal TV Rijal TV la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.